yoonu Mbacké kuy wax te yàlla tax magu Pastef yi yëpp ñu ngi ma dégg fii si Mbacké yii yëpp suma kanam man dama ko teg boobu bu ngeen doon bàyyi xel loolu moo jur film bi ñu wax maanaam Baye Fall Ousmane Sonko ma di ko for mbalit bi ñuy commencé affaire bi ñun magu Pastef yi ñoo dajale fekk policiers yi ñu ngi si rond point bi ñoo dajale dem ba si rond point bi pour waxtaan am na benn policier boo xam ne wax dëgg yàlla moom déggoon ak ñun bi ñu ko wax sëriñ bi man na ko ñi nga saani calamitaire say rakk la a man mii sa bàyyi la mu ne ma sëriñ bi loolu dëgg la mais benn policier moo tëtt bi rek génn rek soq affaire bi moo tax booy waruñu dem dajale te bu fekkee ne ñoom dañuy jógoon pour karanga bi booy waruñu dañuy dajale dem di daj bu tikki jàmbur te ñoom bari na war nañu xaajo dem défendre boutique bi mais dañuy taxaw di xool gannaaw bekkeero bi Ousmane Sonko di ñëw si rond-point aéroport bi boobu ñu ngi doon wax Baye Fall Ousmane Sonko man may di ànd ak ñoom auto police yi moo njëkk a daw romb rajo bi ak 12 personnes la ñoo baare mbed bi keneen ki nekk si ginnaaw ki nekkoon si ginnaaw ku nekkoon 12e personne dafa wénglu rek waa ji tiire ko si la wax benn waay man gis nga kii dina tiire mais bi ma tiire ka mu tiire ko wax diggal moom Mbacké bi moom ñoo ko provoqué ñoom takk der yi ñoo ko provoqué nañu wax te yàlla tax mais déggoon nañ leen yéen magi Pastef tamit ngeen waxoon ne xeex bi yéen a jiitu ci kanam te yaa ngi koy wax léegi ne yéen a jiitu ca kanam ba egg ca policiers yi est-ce que tamit kon yéen amoo leen ci responsabilité yéen tamit non ñoom bu ñu doon jiituñu pour xeex dañu doon ànd croiser suñu bras di dem ñoom aussi policiers ñu taxaw policiers yi sànniñu wax diggal moom ñoom sànniñu la dañu ko taxaw ñu dem bi ñu demee ba dem ba suñu jiitu daal di ko commencé monsieur benn policier mooy provoqué bu gàtt la comme sama classe bi nii moo jigéen wondur rek sànni la mesure la si la booy daal wax kon bu ñu bàyyi ñii dinañ gaañu paaye nañu def si la booy waruñu ndombo daal jaaxara policier bi foofu la histoire bi commencé mais ñoo njëkk a sànni la mesure donc njëkk a sànni kon ñu doon wax naan booy yi ñoo dem bëgg a ñaaj pour jàll biir Mbacké ak yàlla si barke Cheikh Mamadou Mourtada ma yaakaar naa la ak si Ousmane Sonko mi ñoo ko man ëllëg dina leer suñu borom ñoom policiers yi ak boy ñoom ñëpp sumay doom la mais dama mel ni maanaam policiers yi dafa am lu rax si biir policiers yi duñu policier man policier bi ma xam policier Sénégal am nañu yërmande barke Sëñ Tuuba mais ñi ma gisee policiers yi dafa am ñuy rax si biir policier mais duñu policier ndax policier ku nekk policier direct dig amul jot yëkkati loxo pour dóor moromam pour dóor civil amul man xam ne yàgg na gis policier sénégalais damay xool si magal Tuuba fii dara di am ni dañuy gis nañu paa bi mais naka la ngay dem di am na yoo xam ne dafa rax boo leen doon surprivé jaamaka dañuy ñëw sol yére policier te duñu policier waaw ñi nga xam ne wax nañ ne Ousmane Sonko bi mu ñëwee Touba respecté wul sart yi maanaam respecté wul warmay Touba ndax yow loolu noonu nga ko gisee. yow si nga yow gisul loolu ana Macky Sall moo respecté warma Touba Macky Sall sol na daal dugg si biir jumaa ji abo bokkum di ko wax mu nekk xool Ousmane Sonko bi mu duggee tànk si suuf ba neel jox neel jërëjëf Sëñ Touba loolu weesu loolu waaw moo xam ne ma ta xitma ku déggul seen wax ban façon warmal Touba ana ñoom ñu bokk si Macky Sall ñoo warmal Touba ñoom ñoo warmal Touba gis nga Touba kenn moomu ko Sëñ Touba moo ko moom te Sëñ Touba moo ñu moom yëpp Mbacké ji kenn moomu ko am na ku ko waxoon ma ne Mbacké ji santul Mbacké santul Sonko Mbacké la sant kooku juum na Mbacké fépp la sant Mbacké sant na Mbacké sant na Ndiaye sant na Ndour sant na Lopp sant na Mendis sant na lépp ay peuple la ñoo provoqué affaire bi Ousmane Sonko bu ñu ko bàyyoon si taw seeg lii du ko fekk lii moom bu Dakar moom mënu ma mais lii moom suma kanam la may gis ndax damaa fa demoon ñëw jaar fi bureau bi même ñi nekkoon si siège bi maa leen bloqué boo ñu nekkoon si siège bi kenn génnul ndax ñi ma doon di liggéey di bale tali bi police bi sax dem na ba wax xale yi def leen comme pas bi xoolal kii ni muy bale beneen référence la loolu moo tax photo bi loolu avant la wala après avant histoire bi am même bu ñu doon sànni la mesure man maa ngi nekk si bale rek permanence APR bés permanence Pastef ndax ñoom benn la APR génnul si Sénégal Pastef génnul si Sénégal mais bàyyil kenn mu doon chance am waaw ba tey ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy li am bërki démb muy takk der yi ci pamte Ousmane Sonko jële ko ci otoom toj weer bi yóbbu ko fële mooy këram ndaka nga gisee jëf jooju nga xam ne def nañ ko ñoom tamit non bon loolu moom awoon na ma jaaxal tuuti
ndax nit ki man li ma jaaxal pourquoi moom Ousmane Sonko ki mu amoon problème ak moom ak moom kooku ñu bàyyi kooku di dox liberté di def pression waxam ak yoon liberté te xañ ko mais pourquoi bu ñu wootee tribunal ay nit doo gis auto combat mais bu Ousmane di dem rek auto yëpp dem am na côté boo xam dañuy juum ñi topp ñu Ousmane Sonko pour toj Ousmane Sonko suñu borom moo ko dimbal gone yi bëgg ko ba mag ñoo fekkee boobu bu ñu ko bàyyi Ousmane Sonko at na mun naa dox tànk neen bés tànkam bés tribunal ñu wax li ñu wax ba pare ñu doxati mu ñëw xam nga nit ku wax dëgg ak kuy fen du ñu bokk jikko effectivement waaw kuy wax dëgg ak ku du wax dëgg du ñu bokk jikko jërëjëf Baye Fallou Sonko dañu lay bàyyi bu fekkee am nga message boo bëgg a lancer rek nga ñëw ci bu fekkee tamit amoo ko nga tàggoo waale ñu jeexal waxtaan. waaw message bi may lancé rek mooy nguur gi ak opposition yi nañuy rafetal yi Sénégal yi def ñun ñoo ko moom parce que benn gaal la kii toog jox sa moromam di bañ a xasante di bañ a waxante lu ñaaw dem na ni boo demoon Ousmane Sonko ñii bañ la critiqué la boo demee si kii ñi critiqué la man lu nekk dégg na ko bi ma dem Ousmane bi ñu wax Baye Fall Ousmane Sonko lu nekk dégg na ko mais loolu intéressé ma li ma intéressé rek moom Ousmane Sonko ne yàlla dimbal ko ba mu toog le 24 ma ànd moom ba doon nuyu ko si palais bi te loolu dina am kenn mënu ko tee am incha allah di leen nuyu di la baalu. waaw loolu déggoon nañ la nga wax Ousmane Sonko di nga ko fekk palais nuyu ko loolu tamit fan nga ko tegoon ci baatin la wala ci. man dama ko teg si baatin tegoo si saayir te dund ko te am ko te leer na ma lu ma ñaan si ndóo dina ma ko may. waaw man lu ma ñaan si ndóo dina ma ko may ndax dama bàyyi lépp ngir si Tuuba te ku sell la bëgg a ànd ak moom. te dama ko ñaan Sëriñ Tuuba maanaam bu fekkee ne Sénégal am na chance. waaw pour Ousmane Sonko toog changé ko. nañ dem mais bu ñu ko bàyyee ba mu rëccu rek ñu nañ mel ni comme nu mu tudd démocratique Congo. bi Patrice Lumumba rawlee rek ñu ngi noonu di dee. waaw jërëjëf Baye Fallou Sonko Baye Laat sant nañ la gërëm la.